asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen ñetteelu vidéo ci cours bii di Microsoft Office Excel tey jii nag ñu bëgg leen a wan nan ngay def pour boo bëggee sélectionner benn colonne benn ligne wala nga bëgg sélectionner sa tableau complet donc ngir ñu wan leen loolu dañuy ibbi suñu document Excel gis nga Excel bi colonne yi ay lettres la A B ba Z. Donc su ma bëggee sélectionner par exemple colonne B damay ñëw ba ci bopp colonne bi nii ci kaw rek gis nga flèche bi ni muy soppi ko nekk flèche bu jëm ci suuf soo cliquer rek mu sélectionner colonne bi yëpp donc su ma bëggee sélectionner G tamit même chose laay def L gis nga même chose donc su fekkente ni nag colonne yu bari laa bëgg sélectionner par exemple ma bëgg sélectionner B ba F damay bës F rek B après ma continuer gis nga di glisser souris bi. mais waaye da ngay téye nag souris bi kii gauche bi da ngay appuyer ci bouton bi téye ko di continuer donc soo bàyyee rek donc sélectionné nga nombre de colonnes yi ñu bëgg donc am na aussi possibilité par exemple possibilité nga téye ci sa bouton shift par exemple say su ma ñëwee ci B bi ma bëgg B ba M damay téye shift ñëw ba ci M def nii rek mu sélectionné lépp donc am na aussi possibilité ma def B def contrôle téye contrôle def E te contrôle ba tey bu fekkente ne dama bëgg sélectionner ay colonnes yoo xamante ni colonnes yu wuute la donc noonu lay demee tamit boo bëggee sélectionner ligne par exemple su ma bëggee sélectionner ligne 2 damay ñëw def nii rek donc mu sélectionner ligne 2 su ma bëggee sélectionner ligne 2 ba 11 damay téye souris bi bouton gauche bi di continuer ba 12 ma bàyyi su ma neexee ma bës 2 ba téye bouton shift bi ci clavier bi ñëw ba 12 aussi bës rek mu sélectionner ma nombre de lignes yi ma soxla yëpp. bu fekkente ne ay lignes yu séparées yu taxaloo laa bëgg sélectionner mën naa bës commencer par exemple ma bëgg sélectionner 2 damay bëgg sélectionner 2 ba pare après nga téye contrôle ñëw ba ligne 5 sélectionner après ñëw ligne 12 ligne 8 donc dafay sélectionner ay lignes yu séparées donc noonu la ñuy sélectionner donc ay lignes comme ay colonnes bu fekkee tableau bi yépp nag nga bëgg sélectionner da ngay ñëw fii ci kaw nii daal di bës rek automatiquement mu daal di sélectionner kon sa tableau yépp kon noonu la ñuy sélectionner bu dee lu jëm ci wàllu tableau yi donc ñu leen doon wan tey ci ñetteelu cours bi kon ñu leen jox daje incha allah ci seen beneen vidéo bu leen fàtte abonné tamit ci chaîne bi.